gën def day gën a ñàng gën a sori peuple bi nga gën a jéem a manœuvrer waat pour gagner par la force day poser problème. Je pense que j'ai beaucoup dit doy na. waaw xanaa rek ñu jeexal boo ma ko mënee may ak soxna Aïda Diallo ak déclaration bu fan yii dafa suscité benn polémique bu bari ñu bari jàpp ne day def clin d'œil. lii ma wax nii daal maa ko wax. fi nekk waaw. Aïda Diallo jëfi seytaane rajim rek lay def. déedéet waay. jëfi seytaane rajim rek lay def. jigéen du am ay taalibe ci lislaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko bañ moo ko wax benn suñ borom ci waxam moo ne wa ma arsalna min rasulin illa rijalam min ahli qura wala wa ma arsalna min qablik illa rijalan yuha ilayhim min ahli qura toujours suñ borom ñi muy yónni mooy ay góor kon donc jigéen du nekk yonent dina nekk nag siddiqa dina nekk leneen mais jiite mbir ak cëriñ ci lislaam bu du ko Aïda Diallo doon am parce que soxna jëkkëram lañ seexaloon noonu kon Sayyidatu Aïcha doonoon ko moom Yonent sallallahu alayhi wasallam nañ jël xaaju diine ci moom mi ko doon jigéen sallallahu alayhi wasallam ñëpp di doomu Abu Bakar di xejjub Sayyidina sallallahu alayhi wasallam kon moom moo ko doon te jigéen rek la woon kon kenn ko fi woote waat boo ko woote woon feneen nag sama yoon nekku ci tampu mais kër Sëñ Tuubaa gi moom daf ma metti li Sëñ Tuubaa daj ci lislaam li Sëñ Tuubaa daj ci charia li Sëñ Tuubaa daj ci sunna ku indi sa ceytaane di woote ak cheikha ne yow cheikh nga jigéen nga parce que sa jëkkër nañ si xool ci biir Sëñ Tuubaa non loolu li ma wax laay gën a wax dina ma metti ba mu dañ wala ba ma dee bàyyi ko fi maa ngi ñaan yàlla mu dañ ci sama kanam parce que luy dañ la innaha zaila loolu luy dañ la te du yàggati Sëñ Tuubaa dina ko corriger Sëñ Saliou mi ñuy wax Sëñ Saliou n'a absolument rien à voir avec cela caaxaan mënta passé loolu Sëñ Saliou du cautionner caaxaan Sëñ Saliou ab jullit pire la lu dul l'islam nee na amu ci dafa amu ci yàq te xam nga ne Aïda Diallo toog di woote ci ni ñuy sukki fecc xam ne du xam ne du l'islam loolu yotifu Sëñ Saliou dara koo ci tudd tooñ nga ko koo ci tudd yàlla na leen àtte bala ngaa dee lii mooy dëgg ku wax lu waxoo dëgg dégg naa beneen Cheikh Béthio mu ne sëñ Sidi Maxtaar nee na kon nañ bàyyi ceex gi caaxaan la jóge na ci comme si xaloon na nga ko ba kon koy jàppaat après ci à son nom mais buñ fontoo nit ñi nag koy fontoo nga bàyyi Sëñ Tuubaa loolu moo ma metti man Sëñ Tuubaa rek ma ci metti Sëñ Tuubaa daal moom kafluwut te daana wax ne suñ borom caaxaan lu wut te lim yor dee su caaxaan lu jot li Sëñ Tuubaa daj nag benn jigéenu seytaane bëgg ñëw taxaw ci digg bi di ci dugal lu ci bokkut loolu kon nangu ku ne naafeq pire nga ku ci noppi ku ne naafeq nga ko nangu naafeq nga ku ci noppi naafeq nga koo seetaan naafeq nga leer na am leerut leer na say ambition politique da nga koy continuer nekk président de la République moom nga bëgg moom tax a jóg mais élection yi passé xam nga dégg nga naafeq Sonko yi naan way kii amul dara amul tus amul dara am naa dara de am naa 7000 voix am naa 6479 selon le conseil constitutionnel te existé naa ci 46 départements yëpp te man maay seul 41 listes yi à ma connaissance man maa ci seul parti politique ku dem individuellement sama profil la ànduma kenn man kese maa dem benn nit boo divisé Pastef bu Sonko par personne par responsable ku ci am 7000 voix nekku ci man sëñ Modou Bousso kese am naa 7000 voix te existé naa ci 46 départements yëpp. ça veut dire am nga légitimité politique. mais pour avenir bi juróom-ñaari nit. te man kese maa ko am Sonko avant muy dem des centaines de maires APR transhumé nañ ñëw jàppale ko ñooñu ils sont leur contribution man kenn amul sa contribution ci man sama profil la sëñ Modou Bousso Sonko amul loolu mais duñ ko wax de existé naa ci 46 départements yi ci benn parti politique duñ ko wax de loolu man la. oui. comprendre nga. oui. Donc te it il y a 6 coalitions derrière moi nag yoo xam ne maa ngi ëpp taux. maa ngi ëpp nombre de votants xam nga loolu. d'accord jëluma ndaare de il y a 6 coalitions derrière moi duñ ko wax de. d'accord xam nga ñoo woteelul waa Touba gii ñi seen tabaski metti fii naqari ñu doon wax naan Sonko jëli Sonko ma dëkk Bignona ñoom fal ko bàyyi sëñ Modou Bousso nii di seen mbokkum sëriñ mii di seen doom fii ñoo yuuxu tey sama 7000 voix yooyu nag mais ku ma gën a légitime. tey am nga légitimité. ku ma gën a légitime Sonko même Pastef daa am ñu ko jàppale ay maire yoo xam ne tey bu ñu génnaatoon ànd ak seen mbooloo man kese man li ma woote maa ko am Sonko def ma gën a légitime président laa bëgg a doon moom laa ñaan yàlla doon bëgg yéen ay ñëw jaay réewane bu dee réewane di yomb na comme neex réew
te bu ñuy réew duñ tontu seen mbaam yooyu de moom mi ci suuf di roo di wàcc ba ci jusqu'au plus truc plus sale niveau ci suuf ci caniveau yi di jënti saaga leen kii diw occupé leen kees nangam nga defee ne ñuy saaga ci dañuy xew rek ak benn baadoo la koo xam ne bàyyam sax la nuyu day sukk xëy di la songu déedéet dañ koy organiser suuf ne ko yow diw occupé diw nga gis juróom benn songandoo sëñ Modou bu ñuy fayu Sonko la ñu amal affaire amuloo affaire Sonko la ñuy wax démb ba moom tam te soobaa day ñaaw rek te ñaaw bu mën na ñàkk d'accord mu rafet a gën Sénégal ñun ñëpp xanaa ko ci jox réew bi war na ko mën a doxal li gënoon rafet. doon nekk affaire gentleman Sonko waroon a nekk opposition ñu ko oppose ñëpp waroon nekk ay waayam parce que ñoom ñëpp sore waroo ñoom âge. man lu ne defal naa ko Sonko gërëm na ma sama kër tegal ma Sonko samay wax ay waxam sama kër ci man yow dama yow Sénégal ci ñi ko ci war nga bokk parce que ñaari domaine yëpp da nga ko mën. moo tax domaine oui bien sûr. ak ci wàllu politique waaw foo ci jël rek cadre la fa alhamdulilah sama parcours suma expérience suma différents diplômes ci les matières différentes et cetera mais tey bu ñuy wax projet damay jàpp na projet bi man la de parce que ba mu ñàngee projet bi gars yi di wax dama ne la bañ ñàngee ñu naan Sonko du wuy ji boobu sëñ Modou Bousso la woon j'ai été au devant Sonko le sait bien Sonko l'a dit Sonko me l'a dit Sonko me l'a répété publiquement devant les micros devant les télés ça c'est clair. kon boobu yaa ngi woon ak moom. mais bu baax di dugg ci ruq yeeg. mais fu mu gën a ñàngee rek kay benn jour rek kay wër naa ci 8 différentes télé yi am Sénégal yëpp presque ngeen ko Sonko l'homme que tout tourne autour de lui aujourd'hui notre empereur national Sonko mais bu defee ne day neexal ay boo ci suuf ñuy nekk kii saaga wax lu ñaaw naa leen benn bu mu doon bàyyi leen mu ñëw bu ñëwee naa ko multiplier 3 wax ko moom te day ñaaw rek te jaru ko d'accord man mosuma dem Suède bu dee maa ngi nii te dee suma dàmp dinaa ma dàmp sama soxna xëy na moom may dàmp d'accord mais jàppoo ni tournée bi mu tourné ni ci Afrique aussi foofu it amul benn solo bu mu am par rapport ak suñu digganteeg réew yi nga xam ne ay postis lañu bon si wut naa Sonko ci ay kii lañu si wut naa Sonko ci Guinée matin waaw Guinée matin nee na en Guinée à Conakry nee na Sonko nee na excellence notre premier ministre Ousmane Sonko nee na visite bi c'est une visite économique selon ses dires selon ses termes mais ban accord économique la am Guinée quel accord économique la Sonko am Guinée boo tuddee visite économique xam nga moom mooy taxawaalu mu tuddee lu visite am na ko neex ok on suit mais yan booy wax nga respecté ñi xam li ngay def lan la au moins ça wër na bu ñëwaat ban accord la fi teg économique wala n'importe quel accord ban. dem na Sierra Leone foofu. réew yi mu dem yëpp Sénégal leen ëpp lépp te Sénégal amul ak ñoom problème diplomatie da nga koy am ak réew yi la ëpp doole nga tiire ci loolu profil mais mënoo ko am ak réew yi nga ëpp doole ñu tiire ci yow profil nga di kaat toog loolu moo gën a tax économie bi grave difficile ñoom amuñu dara et puis nag li ñu wax naan toog muy dox ñoom ñëpp léegi toog muy dox lañ dégg naa ko ne ñaata fonctionnaire lañ recruter ci Pastef ñoo xam ne ñu ngi liggéey jël nañ leen dafay di liggéeyuñu combien de charge de mission lañ yokk lañ ñooy par jour lan moo fi changé Macky Sonko lan moo fi changé loolu waxeetu Sonko yu interminable